باب في أقسام الدين. أقسام دين ربنا الإيمان وبعده الإسلام والإحسان. إيمانكم يا أيها الصغار بمن له الصغار والكبار أن تؤمنوا بالله والملائكة وكتب هذه سالك وسالكة ويومه الآخر والرسل الكرام والقدر الذي يجود بالمرام. léegi nag ñu jëm ci dëgg-dëgg yi li tax a jóg téere bi te mooy jàngale xaaji diine ci lëm bu noppee teqantal ko par benn benn. sëñ bi nag macha allah defe ko ci tartib bu rafet, njëkk indi ñetti xaaj yi bu noppee xaaj bu ci nekk mu wax la ay xaajam, bu la waxee xaajam nag soog dala ko détaayal par benn benn. noonu la koy defee ba ñetti xaaj yëpp jeex leer naññi incha allah. mu daal di wax ne baabun lii ab bunt la fi aqsaami diine ci xaaji diine. nee na bunt bii daal dañ la ciy jàngal xaaju diine. nee na aqsaamu diine rabbina, xaaji diine yi suñu boroom, al imaanu ba ci njëkk mooy gëm, wa baadahu ginnaawam al imaanu al islaamu mooy jaamu yàlla ga, wal ihsaanu ak rafetal ga. nee na diine ñaari xaaj la. diine nag buñ ko waxee ma fàttali ko rek, waaye waxoon naa ko ci bi may tàmbali téere bi ci muqaddima bi. diine buñ ko waxee mooy ni yàlla digal jaam ñi ñu jaamoo ko ko. ni yàlla digal jaam ñi ñu jaamoo ko ko daal nga xam ni yàlla bëgg ay jaamam jaamoo ko ko, nga xam day làmmoo ay ndigal ak i tere ak yuñ bëgg ak yu ñuy bañ. nit ki di sàmmoonteeg yooyu, yañ digle ak yañ bëgg mu di ko def, yañ tere ak yañ bañ mu di ko sori. loolu la ñuy tudde diine. diine jooju nag la wax ne dafa am ay xaaj. daan ne ñetti xaaj la. lu ñuy tuddee gëm yàlla, lu ñuy tuddee jaamu, lu ñuy tuddee rafetal. waaw mooy li la yàlla di digal ak yim lay tere da cee am yoo xam ne jëfi xel la. loolu la ñuy tuddee gëm. mboolem liñ lay jàngal ci gëm yàlla lépp, naan la gëmal lii bul gëm lii, loolu lépp ci xel lay dellu. xel a koy def loolu. am loo xam nag jëfi cër yi ñuy gis la, ci tàmbalee ci bopp bi ba ci tànk yi, cër yooyu ñoo koy def. loolu ñu tuddee lislaam. muy ni bu ñu waxee jaamu yàlla ñaare loolu lañ ciy jublu. loo tax al islaam ma firee ko jaamu yàlla. waaye am na yu yàlla di digle, maanaam lu mel ne julli. fi mu toll nii cër yooyu ngay gis ñoo koy def. lu mel ne woor, loo tax fi mu toll nii loolu ci lislaam lañ koy dugal. aywa waaye nag ñetteelu xaaj bi mooy yi yàlla di digle ak yi muy tere am na ci yoo xam ci ruux gi lay dellu. ruux gi lañ wax ne na mel nii bu mel nii, na mel nii bu mel nii, nga xam ne jëfi ruux lay doon. lu mel ne farlu ci lu baax, laabir, bëggal ñëpp lu baax. loolu fi mu ne xol moo koy def te mooy ruux. xol foofu ruux lañ ciy jublu. boo déggee ñu naan yàlla seetal suñ xol, def ci ak lewet, def ci ak laabir, yàlla génne ak iñaan ci suñuy xol, loolu ruux lañ ci jublu. loolu nag mooy ihsaan. loolu la ñuy tuddee ihsaan. macha allah, gis nga ñetti xaaj yi dañ ciy xame dëggu woote bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak diineem ni mu nekk diine ju wér, ju matale, ju leer naññi. ndax nit ki jaam bi yàlla rek la am. te moom ñett yooyu ñoo ko composé: xel ak i cëram ak ruuxam. amul lenn lu nekk ci doomu aadama lu dul ñett yi ñoo ko composé. léegi nag diine ji day bëgg ngay jaamu yàlla ci sa ñetti composant yëpp. ñetti composant yëpp nit ki da cee war di ci jaamu yàlla, ndax jaamu yàlla moo koy dundal. yëpp di jaamu yàlla di dund. waaye benn bu ci manqué rek da cay feeñ bu baax. bu ko defee bu yàggee sax day feeñ ci jëmmu jëpp. waaye benn bu ciy dund itam dund googa da koy dundal. mën naa dem ba
jeexit ja di feeñ ci mboolem jëmmu jëpp. maanaam jaamu yàlla yi nga xam ne cëri kaw yoo koy def jeexit ji mën naa dem ba àgg ci xel mi ak ruux gi, waaye jaamu yàlla yi nga xam ne itam xel mi koy def jeexit ji mën naa dem ba ci cëri kaw yi ak ci ruux gi. ba tey jaamu yàlla yi nga xam ne ruux a koy def itam jeexit ji day àgg ci xel mi ak ci cëri kaw yi. waaw kon noonu la demee. léegi bu fekkoon ne diine ji dafa ñëw di jaamuloo nit ñi yàlla ci benn unsur rek, maanaam ci seeni cër te seen xel bokku ci wala seen ruux bokku ci, kon day nekk diine ju manque, waaye day diine ju mat sëkk. waaw kay aywa léegi nag imaan mii muy gëm yàlla moom la ñuy njëkkee ndax mooy jiitu, ndax nit ki bala moo jaamu yàlla da koy gëm ba noppi. bu ko gëmee nag ba di ko jaamu ba noppi ci lañ koy soog a wax ne ko nag jaamu gii nag dafa am yu koy yàq, dafa am yoo xam ne bu amee ci ruux gi rek day tax jaamu gi du set wala du sakkan wala du duun. ba tey am na ci yoo xam ne itam bu ni ruux gi melee day tax jaamu gi sakkan ci jaamu gi duun. loo tax nag loolu mooy ñetteelu xam-xam bi muy ihsaan. boo xoolee ihsaan ci dëgg-dëgg moom pàcc la ci gëm yàlla rek. waaw pàcc la ci gëm yàlla rek. waaw waaye ni mu nekk pàcc bu yaatu loo tax ñu def ko muy xaaju boppam. aywa nee na aqsaamu imaanukum yaa ayyuha sigaaru, kon bi mu waxee aqsaamu diine rabbina al imaan wa baadahu al islaamu al ihsaanu, kon diine yàlla jim gërëm te mooy lislaam, ne diine inda allahi lislaam, diine yàlla mooy lislaam, ay xaajam ñetti xaaj yooyu la: imaan, islaam, ihsaan. lii lu wér la, ndax boo seetloo ci xadiisu jibril bu siiw boobu, jibril dafa laaj yonante bi sallallahu alayhi wa sallam imaan, laaj ko lan la mooy lislaam, laaj ko lan mooy ihsaan, muy ñett yi. bi mu noppee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis bu gudd la waaye ci jeexantal ba daal wax na ca ne kooku jibril la woon, dafa ñëwoon di leen xamal seen diine. kon mooy wane ne kon suñ diine mooy ñett yi. sëñ bi daana ko dénkaane lu bari di wane ne képp koo xam ne nekk nga ci àddina te nekk fi ñett yi bu faatoo àjjana rek lay dem, waaye ku fi nekk laneen lu dul ñett yi bu ko yërmande yàlla dabaatarut sawara la jëm, wala iyaadu billahi taala. aywa léegi nag nañ njëkke kon ci imaan. nee na imaanukum yaa ayyuha sigaaru bi man lahu sigaaru wal kibaaru an tuuminu billahi wal malaayika wa kutbi haadi saalikin wa saalika wa yawmihi al aaxiri wa rusli al kiraam wal qadari alladi yajuudu bil maraam. nee na imaanukum seenu gëm yaa ayyuha sigaaru yi ndaw ñi bi man ci yàlla mi nga xam ne lahu ñel na ko as sigaaru ndaw ñi wal kibaaru ak mag ñi an tuuminu may ngeen gëm billahi ci yàlla wal malaayika ak malaayika yi wa kutbi haadi saalikin ak téere aji ginde aji soobu ju góor wa saalika ak aji soobu jigéen te mooy yàlla ki nga xam ne képp ku soobu mooy képp kuy bëgg lu baax di dox ci lu baax, boo dee góor ak boo dee jigéen moo lay gindi, kooku mooy yàlla. ay téereem nag nga gëm ko. wa yawmihi ak bisam ba moom yàlla al aaxiri bi aji mujj. wa rusuli ak yonante alkiraam ya di way tedd, wal qadari ak dogal ba alladi ba nga xam ne yajuudu dana maye bil maraam ci càkkutéef la. nee na ni ngeen di gëmee dogalub yàlla, maanaam gëm yàlla ci boppam dafa amaat ay xaaj. bu njëkk bi mooy gëm jëm yàlla ci boppam, loolu danañ ko indil buntu boppam, moom lañu njëkk a jàngale sax. bu ñaareel bi mooy nga gëm ay malaayikaam, moom tamit danañ leeral nan lañ leen di gëmee. bu ñetteel bi nga gëm téere yi yàlla wàcc, moom tamit danañ ko leeral incha allah, danañ ko defal buntu boppam. nga gëm bis penc ci yawmal qiyaam ne dana dikk, moom it danañ ko leeral incha allah ci buntu boppam. nga gëm yonent yi, mooy nit ñi faral di ñëw di wax ne yàllaa leen yónni te teg ko ci lu wér, ñooñu nga gëm ne lañ wax dëgg la te it la ñuy wax lépp yàllaa leen ko wax loo, ak yeneen teqantal yu ci aju yoo xam ne danañ ko leeral ci buntu boppam incha allah. bu juróom-benneel bi te mooy bu mujj bi mooy nga gëm dogalub yàlla, gëm ne lu am yàllaa ko dogal. juróom-benn yi la. juróom-benn yi daal ku ko gëm ci nii ñu koy bëgg a jàngalee, yow sa gëm mat na. ok léegi nag benn bu ci nekk sëñ bi dana ko indil buntu boppam macha allah, leeral ko ci leeral bu leer naññ goo xam ne ku ko dégg
dégg gu wér yow moom sa pas-pas wér na te loolu nag maa ngi ciy soññu ñëpp. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ci tontom yooyu ci majmuwa bu mag boobu gis naa ci leetar bu mu doon tontoo daal di wax ne jamono jii li nit ñi war a gën a xëntewoo mooy dëkkal tawxiid ci xol yi, fexe ba gëm yàlla gu dëgër nekk ci xoli nit ñi. wax na ne bokk na ci li ñu war a gën a xëntewoo ci jamono yi. kon nañ ko bàyyi xel bu baax ndax bari na yuy sonal nit te fekk ñàkk a gëm yàlla gu dëgër la. waaye gëm yàlla gu dëgër moom ku ko am dangay noppalu àdduna ak àllaaxira. yàlla na ko yàlla defal tem saxal ko ci ñun ba faw. léegi kon ma jaaraat ci ni ma baaxoo def firi ko rek ci tënk ngir ku bëgg a xam firim baat yi mu gën a jàppande ci yow. baabun li ab bunt la fi aqsaami diine ci xaaji diine. aqsaamu diine rabbina xaaji diine yi suñu borom al imaanu mooy gëm, wa baadahu ginnaawam al islaamu jaamu, wal ixsaanu ak rafetal. imaanukum seenu gëm yaa ayuha sigaaru yéen ndaw ñi bi man ci yàlla mi nga xam ne lahu ñel na ko as sigaaru ndaw ñi wal kibaaru ak mag ñi an tuminu mooy ngeen gëm billaahi ci yàlla wal malaayika ak malaayika yi wa kutubi haadi saalikin ak téere yàlla mi aji gindi aji soobu ju góor wa saalika ak aji soobu ju jigéen wa yawmihi ak bisam ba al axiri bi aji mujj wa rusli ak yonante al kiraam yi dafay tedd wal qadari ak dogal ba alladi ba nga xam ne yajuudu dana maye bil maraam ci càkkutéef la. baabun fi aqsaami diini. aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wal ixsaanu. imaanukum yaa ayyuha sigaaru biman lahu sigaaru wal kibaaru an tuuminu billahi wal malaa'ika wa kutubi haadi saalik